billahi min asheytaani irrajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki julli ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen ziyaara ñu ngi leen balu xaq di nuyu tamit mbokki taalibe yëpp fu ab jullit ma sa nekk rek ñu ngi lay ziyaar bu wér a wér di leen wax ne tey jii seen mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy Tayssir TV ñoo ñu seet si fii si daara Seyda Fatou Bintou Seck nekk ci Bargny quartier bu ñuy wax Seyni Gueye quartier Seyni Gueye nekk fii si Bargny ñoo ñu seet si woon fii si daara Serigne Saliou Mbacké Xelkom nekk ci Bargny ñëw nag pour xool liggéey beeg njàng meeg njàngale mi ak nekkuwaay xale yi fii ci daara ji incha allah ak azatis yi fi nekk yeeg ak maître français yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si daara ji di ñu jàpp ci liggéey bi ak nekkuwaay bi surtout tey jii moom la waa Tayssir TV ñëw pour seetu si nan la demee. ba léegi ñu ngi si daara ji Seyda Fatou Bintou Seck Faye fii si Bargny ñi leen di présenté tuuti ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk daara ji nag ba nga ko tijjee yàggul noonu mën nañ wax ne si ñetti weer wala ñeenti weer gën gaa gudd ci lay toll. waaw am na ay xale yoo xam ne ni bañ ko tijjee si weer boobu la ñu ñëw moo tax ñu bëgg leen si présenté ay quelques xale yoo xam ne nii rek ñu nga xam ne ñoom ñoo fi njëkkoon a ñëw donte ñoom ñëpp mën nañoo tëri parce que jàng mi meen na la waaye dañ leen si bëgg a indi ñaari xale wala ñetti xale yoo xam ne ñoo leen di tëril alquranul karim. waaw xale bi ñi leen di bëgg a présenté pour ñu tëril ñu tuuti alquran rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekkee fii si daara ji ñi tànn si benn xale que ñoom ñëpp sax koo ci woo macha allah am na lu ñu jot a def si moom waaye ñi tànn si benn xale bu ñuy wax Serigne Fallou Diop moom macha allah mu bëgg ñu jàngal ñu tuuti alquranul karim bismillah Serigne Fallou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأعلى مكية سورة الطارق مكية بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الساخب إن كل نفس لما عليها حافظ فينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له نقد ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لخلق فسوء وما هو بيعجز إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمن كيف روائدا سورة الأعلى مكية بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونسلك رسله فذكر إن نفعت ذكره سيذكر ما يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى فذكر من فصلى بل توصلون حياة الدنيا والله خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة البروج مكية بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود
فرعون وثمود بل الذين كفروا في تخزين والله من ورائهم محيط بل وقرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. léegi ñi ngi waat fi nga xam ne moom su xale jardin wàccee fii la ñuy recevoir fi la leen di dalal pour ku sa way jur ñëw ku ne ñu jox la ko mi ngi nii. heureusement sax madame bi nga xam ne moo yore jardin bi ci ngoon gi man maa leen yore arab bi ci suba gi waaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii mooy xale yi fii yendu yi madame moo leen di gaare ngoon bi wala boog moo leen jàng ci ngoon gi madame a ngi nii madame Ndoye xanaa dañ koy jox mu sànni si ay kàddu rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd madame Ndoye maa ngi jógee ba Tëngéej dama ñëwoon fii pour yore xale yi ci français di leen jàngal waa jardin bi maa leen ñu yore ci ngoon gi 3 heures ba 5 heures xale yi de moom neex nañoo waxal di leen déglu maîtresse buy wax buy maîtresse di jàng dinañ jàng heure goûter bu jotee ñu jël seen goûter bu wàcc jotee ñu toog xaar seen parents yi ba ñu ñëw maa ngi sant yàlla bu baax nag ci école bi dalal bi ma dalal ndax dalal neen ma bu baax surtout yaa Seyda moom dalal na ma bu baax ci école bi macha allah. ok ba léegi ñu ngi ci daara ji ngeen gis ne dañu bëgg ginnaaw ba ñu jógee ci jardin d'enfant bi dañ leen bëgg woon tamit fi nga xam mooy nekkukaay xale yu jigéen yi dañ leen utal chambre spéciale bi nga xam ne xale yu jigéen yi fa la ñuy nekk xanaa kon ñi dugg rek bisimilah won leen ko fi nga xam ne moom la xale yu jigéen yi logé. gis ngeen néeg bii nii ñi leen won ni mooy néeg bi nga xam ne fi la xale yu jigéen yi logé fii mooy seen nekkuwaay li toll ak ñetti xale yi jigéen ñoom ñoo fi nekk gum muy néeg bi nga xam ne macha allah fa tabarakallah pour rek ñi bëgg seen sécurité ak li nga xam moo gën a wóor ci xale bu jigéen ñi boole leen tamit ak mag moo xam ne mag mu jigéen comme kii ànd ak ñoom di fanaan ak ñoom pour di leen surveiller ak yu mel ni ki ñoon su ko defee néeg bi ngeen ki gisee nii fa tabarakallahu macha allah ñi utal leen tamit salle bi nga xam ne pour suñu soxlaa seen bopp ci guddi gi ñi bañ di génn ndax jamono ju tërëjeeg wala ju mel ni ki lu xaw a doy waar moo tax ñu utal leen salle de bain yu ngeen gis nii su ko defee pour ñoom ku soxla sa bopp ci guddi gi nga mën a jug sans problème si doo amul benn jafe-jafe ngeen gis ko noonu. waaw sëñ Modou ginnaaw bañ la wone li nga xam ne moom mooy chambre bi nga xam ne fa la xale yu jigéen yi nekk léegi tey dañu ñëw wal na tamit chambre bi nga xam ne fii la xale yu góor yi logé waaw dégg fii la xale yu góor yi di fanaan mooy chambre bi nga gis nii ñoom fii la ñuy nelawee fii la ñuy noppaloo suñu jàngee ba pare dëgg yàlla ñu préparé ko tamit comme li nga xam ne moom la ab xale di war a mel wala boog noonu la war a mën a comporter ci wàllu tëdd ñu préparé la ay matelas macha allah ba nga xam ne xale bi du ci am benn problème. Bonjour tout le monde, je m'appelle Monsieur Kandé. Je suis là pour enseigner les élèves en français et dans l'école franco-arabe de Serigne Saliou Mbacké. Je vous remercie de votre bienvenue et je vous dis Bismillah. Je suis l'enseignant, je m'appelle Sadio Kandé. Je suis l'enseignant ici, c'est moi qui est l'enseignant là. Donc nous débutons les cours ici à 15h. 15h et on descend à 17h. C'est une classe interne. C'est ça. Bonjour. Bonjour. Ça va? Vous allez bien? Oui. Aujourd'hui, on va voir quoi? Conjugaison. La conjugaison? Oui. La fois passée, on avait vu quoi? L'imparfait. L'imparfait? Oui. Aujourd'hui, on va voir quoi? On va voir le passé composé. On est en conjugaison, n'est-ce pas? Oui. On va voir le passé composé. Aujourd'hui, on va voir le passé. On est en conjugaison, n'est-ce pas? Oui. Vous avez dit, la fois passée, on avait fait conjugaison. Aujourd'hui, on vient ici pour faire aussi une leçon de conjugaison. Oui. Maintenant, on va voir la conjugaison. Aujourd'hui, on va voir le passé composé. Le passé composé. Le passé composé. Le passé composé. Oui. Qu'est-ce que le passé composé? Le passé composé quoi? Ok. Le passé composé, Adama? De l'auxiliaire avoir ou être au présent plus le participe du verbe à. Oui, je sais. Le passé composé est formé de l'auxiliaire avoir ou être au passé composé. L'auxiliaire avoir ou être au présent plus le participe passé du verbe à conjuguer. Mais d'abord, qu'est-ce que le passé composé? Le passé composé quoi? Ça exprime quoi? Ça exprime
Le passé. Donc on avait dit le passé composé, ça exprime le passé. Donc le passé composé, ça c'est les actions qui sont déjà passées. Ça exprime les actions qui sont déjà passées. Exemple ici, par exemple, quand on vous demande de conjuguer ici, le verbe aller au passé composé, qu'est-ce qu'on va dire? Le verbe aller, oui. Je suis, par exemple, je suis allé. On a dit que le passé composé est formé de l'auxiliaire avoir plus l'auxiliaire être conjugué au présent plus le passé du verbe à conjuguer, n'est-ce pas? Le verbe à conjuguer. Donc il faut d'abord conjuguer l'auxiliaire avoir ou être au présent plus le passé du verbe à conjuguer. Donc ici, par exemple, on exemple ici avec le verbe aller qui a dit que je suis allé. Je suis, par exemple, je suis allé. Donc ici, ça c'est je suis, c'est au présent. Ici, je suis, c'est au présent. On a conjugué ça au présent plus le passé du verbe à conjuguer. Le passé du verbe à conjuguer, c'est le verbe aller. Le verbe aller qui est, je vous ai dit le passé du verbe, les verbes passé du verbe. Par exemple, les verbes du premier groupe, les passé prennent toujours ça avec un ensemble. Ça veut dire au passé présent. N'est-ce pas? Oui. Donc ici, je suis allé. Ensuite, oui, tu es allé. Donc tu es allé. Tu es allé. Allé, ça, on écrit comme ça, est. Tu es allé et il est allé, ce n'est pas la même chose. Bien vrai qu'on entend le son est. Ici, OS, ça c'est est. Différent de OST. Ce n'est pas la même chose. Ici c'est troisième personne du singulier. Ici c'est deuxième personne du singulier. Tout ça c'est deuxième personne du singulier. Donc il faut faire attention avec ça. Tu, ça va avec le ES là. Et il ou elle, ça va avec OST. Donc il faut faire la différence. Donc après qu'est-ce qu'il va avoir? Oui, c'est il est. Oui, nous sommes allés. Et vous allez. Donc ici ça montre que le verbe aller va avec l'auxiliaire être. Ça va avec l'auxiliaire. Donc ici, le verbe chanter, quand on prend l'exemple ici, le verbe chanter va avec elle. Oui, le verbe chanter. Oui, le verbe chanter. Ça va avec quel auxiliaire? Avoir. Ça va avec l'auxiliaire avoir. Qu'est-ce qu'on dira donc à la première personne du singulier? Qu'est-ce qu'on dira? J'ai chanté. ba léegi sëñ Modou ñu ngi ci daara ji makaan bi ngeen gis nag fii la ñuy defaree xéwal yi fa tabaarakallaahu xale yi fii lañ leen di toppatoo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo sant kan yaakaar naa lu ñu yittiwoo la soxna si ngeen gis sama wet mooy soxna Awa Fall mooy toppatoo xale yi ci wàllu waañ beeg yooyu noonu yaakaar naa diñ si war a mën a jibal ay kàddu soxna si fii nu mu demee nii. waaw fii xale yi ñoo ngi lekk ba suur dinañ leen jox ñu ndékki ñu añ ngoonee ñu njogonal ba mën a reer ndax xale bu reerul xelam du mën a neex moo tax ñu mën leen a jox ñu teel a njogonal bu reer jotee ñu mën a reer ba suur wàllu tëdd benn ñu ngi leen di toppatoo mu wax dëgg yàllaam dinañ tëdd fu set dinañ lekk lu neex lekk gu set tamit ci lañ nekk nii instant bi fii mooy waañ wi ñu ngi nii jox nañ leen fi ne ci añ bi laa nekk nii maa ngi leen di toppatoo pour ñu mën a préparer pour mën a añ loolu daal ci lañ nekk nii. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi fii si daara Sëñ Saaliw Xelkom ñoo ngi lekk bu baax di naan ba màndi fii daal neex na daal moo ñu gën a suñu kër ndey suñu kër baay ñoo ngi lekk ba suñu ñu ñuy toppatoo sàkkatuma la Seyda soxna Faat Bintu Seck mu ñuy toppatoo bu baax ak tata Awa ñu fii daal mu baax na daal ku fi ñëw naa dinañ la yar nag ba nga niñ la war a yaree toppatoo kon niñ la war a toppatoo. du ginnaaw ba ñu jógee ci waañ wi nga xam ne fa la ñuy waajee ay xéewal yi fi mu ne nii ñu ngi ci tuwaale yi ci wana yi fi nga xam ne fa la ñuy préparé suñu wàllu cet rawatina nag ci diine ji parce que ku wax diine na ak cet wala ku wax lislaam xam ne diine la boo xam ne nii ak set ñoo ànd ñoom ñaar moo tax mënul dem bàyyi sa morom ba ñu xamee loolu nag ci lan sonn ci setu xale yi pour waajtal leen ko pour xale bi di mën a préparé boppam ci wàllu set rawatina ci wàllu set ci diine ginnaaw su xale bi jàngee ba pare wala avant mi jàng dañ ko dugal sang am ñoo xam ne ñoo leen toppatoo ci wàllu loolu seen ak set sangu ba set sol si ay yére jàpp satala yaay nii pour loolu kese pour jàpp seen dàll yaay nii nga xam ne fi la ñuy jàppee suñ jàppee pare bàyyi seen dàll dugg julli sangu bi tamit noonu même ba ci wàllu fóot macha allah fii daal wax dëgg yàlla seen ak set tamit lu ñu waaj la lu ñu toppatoole ginnaaw ba ñu xamee ne nag set ak nit mënuñoo tàqali ko benn mënul dem bàyyi sama rawatina diine l'islam te ñun suñuy yëngatu looloo tax ñu sonn bu baax seenu set nga gis ko ni tuwaale jaay nii fa tabarakallah satala yi nga xam ne suñuy jàppee ku génn raxas say loxo ginnaaw bala avant ngay jàpp soo jàppee ba pare tamit nga bàyyi fa say daal yi nga xam ne da ngay duggee si biir tuwaale bi yooyu nga génn
dem ndànk su ko defee pour nit ñi bañ loo xam ne day déranger si wàllu loo xam ne lu setul la parce que tamit moom mooy li nga xam moom mooy sàmm xale bi ci wàllu set. bisimilah barke borom Tuubaa salaamaaleykum noo ngi nuyuwaat bu baax mel ne ñoo ngi fii ci daara sëñ Saliou Mbacke Xelkom ci internat Soxna Fatou Bintou Seck fii ci Bargny quartier Sini Gueye mu mel ne sooba léegi mel ne ñoo ngi leen di wan liggéey am solo ba xam ne nekk na fi di taxawal yaatal islam liggéeyal islam ci internat bu mu duppee Serigne Saliou Mbacke ngir na Serigne Saliou Mbacke daan tàggatee gone yi ci diine xam-xam ak yar muy jéemu tànk yooyu ngir tàggat leen ci góor yàlla yi ba ci soxna yi tu tànk yi mel ne booba léegi ñoo ngi leen woon dëkkuwaay beeg seen nekkin ñi tëdd ak yëpp góor yi ak jigéen ñi ak yar gi ak ba ci waañ bi ki yor waañ bi soxna Awa ba ci toilette yi seen nekk ci wàllum cet loolu lépp rek ngir wan leen ne dëgg-dëgg liggéey bi nekkul ci jàng bi dong waaye ci seenu dëkk ngir buñ génnee mel nu raw ñi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd mi te dëppuwul diine wala islam wala ci seenu set ñoom ñu bañ cee bokk kon mel na ne moom ñi ngi nii toog ak moom xam ne moom mooy directrice bi ñu bëgg a seq moom laaj yoo xam ne dañ koy jëmale ci liggéey bu am solo boo xam ne taxawal na ko soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jaar ñaan saa borom kàttan na la ba liggéey bi nga àggale ko. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayaatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Mohamed ñu ngi leen di delloo ziyaar bu baax di leen nuyu di nuyu waa Tayssir TV di kontaan nag si seet si bi nga xamante xëy ngeen seet si ko daara internat Serigne Saliou Mbacke Xelkom ñu ngi si am mbégte bu baax di leen ñaanal yàlla seen télé bi yàlla na egg fa télé yëpp egg fu ñuy déggee télé wala ñu ko fa seetaane yàlla na sa bopp si barke alxuraan. di am mbégte nag si ñëw gi ngeen ñëw pour bëgg a xam lan moo nekk si lan moo waral pour ñu ubbi daara internat Serigne Saliou Mbacke loolu nga njëkk a laaj. loolu de boo ñu ko laajee ñu am mbégte pour tontu si am si kontaante bu baax ndax ñun bi nga xamante ni xalaat nañ pour ubbi daara internat Serigne Saliou Mbacke liñ si njëkk a jublu mooy Serigne Saliou dañoo xam ni ku doon yare la ku bëgg alxuraan la ba waral mu ubbi mu nekk mu defar Xelkom di fa jàngal ay nit di leen yar te laajutoon dara moo waral bi ñu ubbee daara suñu xel demut si kenn pour ñu tuddee ko ku dul Serigne Saliou Mbacke ndax alxuraan rek moo ko ñoroon ñuy ñaan barke boobu yàlla na fi wàcc si barke alxuraan. léegi ñun suñu bëgg-bëgg de si donga yi mooy li ñu def si bañ ne daara Serigne Saliou Mbacke Xelkom dañ ne yar xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin moom lañ bëgg xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin si suba ba léegi yaa ngi ànd ak yaa ngi àndoon ak Daouda Sine mu wan la daa yaakaar naa li si daara ji yëpp ni daara ji doxe wan na la ko setaay daara bi waañ bi yëpp tegal na la ko noonu nag nga xam ne noonu la daara ji di doxe man may directrice bi yaa Seyda Fatou Bintou. waaw jërëjëf soxna Fatou Bintou Seck mu mel ne ni nga ko waxee ci déggin mel ne dégg nañ ne nga ne am na beneen école bu nekk ci Géejawaay mel ne kon mbir mi ngi yaatu par nànk-nànk mu mel ne kon mel na ne am nga ci njëlbeen nga ci ay yoo xam ne xëy na jaar nga ca mu doon loo xam ne doon looy fàtte ci nam taxawoon ca mettit ba wala ndax mettit yooyu ba tey yaa ngi koy yëg ba tey ci jamono ji ñu toll. waa daara ji de bi ñu koy door a tàmbali ñu ngi ko tijji le 15 août lañ ko commencé waaye jël nañ ko ñi ngi ko commencé le 15 août bi ñu ko commencé nag maanaam dañ nañ ay jànkonte nañoo daal ay métti yu bari moom waaye lépp nag suñu borom kër sëñ Xaadim mi ngi toogoon suñu wet di ñu jàppale di ñu conseillé daal fu mu toll ba tax looloo ñu tax a ñeme daal ba nga xamante fi mu toll nii moom métti yañ doon jànkonteel yépp dañu waaye wàññeeku na te nag dañoo xam ne liggéeyal alxuraan yombut ñuy muñ lu bari ñu ngi koy muñ di ñaan yàlla mi ñu séddee pour ñu liggéeyal alxuraan moo tax dañ koy muñ lu metti metti rek ñu muñ ko waaye li ñu bëgg rek mooy yar xale yi jàngal leen alxuraan xamal leen kan mooy seen borom. waaw soxna si mel na ne jamono jii daara nu mu bëree riir yu weesu woon ndax riir moomu lan la dolli ci yëg-yëg boo xam ne xëy na gën nga cee taxawaat bokkut ak bu njëkkoon na nga naan ci daaw doxee ci xale yi. ak xale yi te ndax nakaroonoo maanaam toppatoo ci yar geeg ci xeeti
jàng beeg ndax xel yi tamit ndax xel mi neex nañ ci xale yi góor yi jigéen ñi gis ne macha allah ñoom ñëpp am ak bëgg ndax dégg nga xale bu wees nee na fii moo ko dàq kër baayam ak kër ndeyam ngir nee na lekk gi doy na yar gi dëkkuwaay beeg te ñu ngi leen toppatoo ni nga xam ne seen waajur sax xëy na daaw leen toppatoo noonu mel na loolu loo ci lan nga ci mën a indi ci daara yi fu ñu toll jamono ji. waaw loolu de li ma si indi mooy daara boo koy ubbi li ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon Poroxaan moo ñëwoon fii si internat bi ma koy waaj a ubbi ni ma bul jiital commercial bu ko jiitalal yàlla te man nag yàlla daa dogal ba ma koy tijji loolu laa jiital damaa jiital rek bëgg a yar xale yi bëgg leen a xamal ngir jëmmi suñu borom waaye jiitalu ma si wut xaalis moo tax lépp lu ma siy fekk dama ma siy fekk waaye li mu man lu ma am rek dama ko yéene daara ji fas yéene yar xale yi rek jàngal leen su ma amoon sax benn xale du fay dama leen di yar te yàlla rek tax na ko sëñ Saliou defee woon noonu laa ko bëggoon a royee damaa amagul man beeg kàttan bi moo tax waaye wur na su ma sañoon xale yi duñu manqué dara fii lekk gi dama siy góorgóor lu ma man seet gi mais rawatina jànq yi ma ko àndal macha allah ñoom it ñuy góorgóorlu si wàllu seet gi si wàllu toog gi macha allah ñu ngi ma siy jàppale bu baax nga xamante ni man daara ni ma ko gisee léegi mooy dañoo war a jóg pour fas yéene rek yar xale yi jàngal leen ndax àdduna bi fo mi bari na lii fëkkaate bari na léegi ñun ñi nga xam ne yàlla may nañ ñu xam-xam lu mu néewoo bari ñun nañ jéem a sawe xale yi jël leen jëmale leen si yoonu diine yoonu lislaam yoonu Seydina Muhammad yoon bi nga xam mooy yoonu Serigne Touba ak yoonu mboolem mag ñu baax ñi ñu jéem faa yar xale yi loolu buñ koy def nag nañ ko def te yàlla te ànd ak suñu xel nag te bañ a topp suñu xol ndax xale yi léegi naqari nañoo yar torom nag naqari nañoo yor ndax xale yi am na ñoo xam dañuy dëgër bopp am xale yoo xamante ni buñ ñëwee seenum xel neexut am xale yoo xam ne xale yi buñ ñëwee il faut yar nga war a waaye kenn ku ne war ngaa gëstu xool ko xam nan nga war a jaar ak moom pour yar ko moo tax ñun xale yi jàmm rek lañ séq ak ñoom ndax kenn ku ne ñi ngi fi nga ñëwee rek dana la toog semaine di la xool ba xam nan nga ñëwee yow dana la bàyyi semaine di la xool bu ñu la xoolee xam fi nga xam fa lañ la war a jaar pour yar la ñu tàmbalee foofu di la yar ndànk nag te duñ la sonal benn coono nag waaye dangay dem ba daara ji yaakaar naa dina la gënal sa kër waajur te ñu fi ñëwagul ñëpp de bareeguñ ndax 15 août lañ tàmbali woon daa mel ñu ngi si ay 3 mois 4 mois waaye ñi fi ñëw ñu bari ñi fi ñëw ñëpp ñoo leen di jël ku fi ñëw dañoo commencé ak yow alifun te fi mu toll nii bari na ñoo xam ne sori nañ waaw. jërëjëf soxna si mel na ne kàddu yi am na solo loolu mel na ni nga ko waxee rek xale yi kenn ku ne fii moo gënal ko waajuram kon donc leen ci ñaala baax mel na soxna si sa kàddu bu mujj rek ci liggéey bu am solo bi ngeen xam ne ci nga nekk yaa ñi ngi ko àndal ñoom sëñ Daouda ak soxna yi ñëpp rek ak sa borom kër sëñ Xaadim Fay mel na ànd bu rafet mel na kàddu gu mujj gi. waaw kàddu gu mujj gi de comme li ma njëkkee woon rek moom damay sant sama borom kër bi su ma santee samay waajur sant sama borom kër bi ma jàppale ba ma ñemee si li may nekk lu metti bi mi ngi koy bokk ak man. kon nag te alxuraan comme que moom la ñu yàlla xiir moom xam na ni moom rek laa bëgg mi ngi ma siy jàppale dip ba ma fi ñëwee ba léegi ndax samay waajur loolu lañ ma yare liggéey bi nag ñi ma ko bokkal moom itam macha allah ndax man kese mënumaa dem ak liggéey bi waaye ñi ma ko séqal ñoom itam ba Géejawaay ña fa nekk du ma wax te santuma leen ñoom itam ndax franco arabe bi nekk Géejawaay ku ñuy wax oustaz Moustapha ñi ngi moo ko yor ak monsieur Boiro ñoom it ña ngi koy doxal macha allah na mu war a doxee fii itam ñi ma ko séqal muy oustaz Daouda Sène mi ngi si internat bi mi ngi si njàngale mi macha allah xale yi ñu ngi yeewu 5 heures 4 heures du matin 4 heures et demi dañ koy yeewu xale yi bu ñu yeewoo jàng alxuraan ba julli fajar dem tëddaat ba 8 heures 8 heures et demi ñu yeewuwaat di jàngaat alxuraan bu ñu jàngee alxuraan ba midi ñu wàcc ñu tari seeni bind ñu ngi leen di jàngal bind itam ndax bëgguñu xale daara génn rek ni mënta bind beneen bi si des itam mbiru français bi ñu ngi ko ànd ak monsieur Kandé moom itam macha allah mi ngi liggéey bu baax ñu ñuy jàng français bi ñoom ñu ngi koy jàng 3 heures ba 5 heures lañ koy jàng bu ñu paree timis bu ñu ko jullee alxuraan la ñuy jàngaat bu fa ñuy jàngee alxuraan fa la ñuy toog ba gee fekk leen fa ñu julligee reer dem tëddiwaat nga xam ne xale yi daal man damay kontaan si loolu nga xam ne ñun lii ñun ñëpp a si war a jóg si yor suñuy doom ndax damaa gis xale yi fi mu toll nii ñu ngi jiite julli jàngal nañ leen seen li ñuy jullee te 3 mois rek la internat bi am ñii jàng nañ li ñuy jàppee li ñuy taayaa lépp mën nañ ko am ñu ngi jiite julli bu ñu sëlmalee di def seen i ñaan ñooy defal seen bopp seen i ñaan bu ñu paree tëdd man loolu dama see am xol bu sedd moo tax xale yi dama leen a tëye comme doom joo xam ne maa ko jur li Serigne Touba wax si tey siransir yàlla na leen ko Serigne Touba yàlla na leen ko yàlla defal si barki Serigne Touba yàlla na seen mbir yëpp jàppandi seen télé bii jëm sa kanam si barki yenente bi maa ngi leen di nuyu foofu maa ngi leen di tàggu foofu nag di leen siyaare bu baax di leen balaa kontaan nañ bu baax. jërëjëf soxna Fatou Bintou Seck mel na ne kàddu yi am na solo di ñaan suñu borom defal ñu tawféex barki Serigne Touba mel na ne Tayssir TV moo ñëwoon tey ànd ak cameraman bi ak reporter bi yëpp rek
indi liggéeyu fii ci Bargny quartier Sini Gueye ci liggéeyu Sëñ Saliou bi nga xam ne soxna Fatou Bin moo ko ànd ak mbokki taalib yëpp rek ak jullit ñëpp rek mu mel ne soxna Fatou numéro am ku ko yittewoon xëy na boo jokkoo ci 77 634 38 01 mbaa nga def ci Tigo bi 76 731 91 54 lépp lu aju daara ji dinañ la ko leeral ci gën gi anim